xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Maître Doudou Ndoye di akub avocat bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal démb ci conférence de presse bi nga xam ne moom la pôlu avocat wu Farba Ngom yi daan organiser ci réew mi di Sénégal te mu daal di nekk ci bopp bi kooke yëkkati woon na ay kàddu daal di koy jëmale ci kaawu Farba Ngom bi si li ni mel kii di Maître Doudou Ndoye ne lu daal di yéeme ci kaawu Farba Ngom bi moom mooy que ne kookee di Farba Ngom depuis bañ ko tegee loxo ba tey ci réewu Sénégal kenn mësu koo daal di taaj daal di koy laaj jëmale ko si lu sabab ñu daal di koy teg loxo ne kenn mësu koo auditionné au fond jëmale ko ci dossier bi kenn mësu koo wax xaalis bi nga xam ne moom moo bàyyeekoo ci société bi dal di dem ci société Tahirou Sarr bi xaalis boobee fan la jógee ak xaalis boobee lu ko taxoon a jóg nee nag li ni mel mësu koo gis ci àdduna bi ndax ne akub nit ak koo mënti doon buñ la jàppee dañ laa war a daal di taaj daal di lay auditionné daal di déglu sa version des faits ba noppi bu ko defee bu fekkee ne li ni mel doyul enquêteurs yi ñu doog lay daal di tëj ci kaso bi waaye ne client bii di Farba Ngom ba tey ba suba kenn mësu koo oo daal di koy auditionné ne li ni mel nag lu muy tekki rek moom mooy que ne léegi ci réewu Sénégal nekkuñ ci état de droit te loolee tamit lu muy tekki rek moom mooy que ne nguur gi képp kum bëgg a daal di jàpp ci Sénégalais yi daal di lay téye daal di lay tëj ci kaso bi sans motif ne mun na koo daal di amal ne nag loolee moom moo sabab mu daal di tiit am njàqare te tamit ne li ni mel moom moo war a sabab kullu Sénégalais daal di tiit daal di am njàqare ndax ne buñ demee ci réew boo xam ne bis bu neexee nguur gi mu daal di jàpp ku ko neex daal di koy tëj loolee daal di nay doy ngir daal di jur akum njàqare. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.